doorewul foofu de xam nga fan nga la mooy yàlla doore fa nga ko xalaate programme ko organiser ko ba jóg nag di ko réaliser ji Allahu akbar moo tax innama al a'malu binniyaati innama al a'malu binniyaati lu nit di def ba yàlla di ko ci jàpp xalaat la ko doore moom la ko fondamenté waaye nag moo tax yàlla ñu ni ku xalaat lu baax te defuloo ko yàlla fay la fukki yiw nga xalaat benn bu bon te defuloo ko yàlla toog déglu la jamono ndax daa ko tuub wala doo ko tuub ne sëriñ nag sëriñ moom nag léegi dafa la tey la jël nag nit ñi ñépp àddina noflaay amu fi coono boobu nag sëriñ indi li ci dolliku mooy xilaafa ku nekk ni xalifa laa kaalaw sax sikkim amee kurus gu dijj moo tax ku ci nekk rek yaa ngi am baaraam buy metti ndax per yu dijj sëriñ dafa siiw waaye sëriñ ak nitu yàlla du benn nitu yàlla mooy ñii ñuy waxtaane ñoo fi nekkaloon yàlla yàlla fekk leen ña ca bëgg nag te jëfuñu jëf ja te bëgg nag ca cër ya ñoo tudd sëriñ di bëgg a rey nit ñi nag waaye léegi yokku nanu sëriñ yi ci télévision bi jooni jooni kéemtaan terewul dara telewul dara lu ne nga tudd ko sëriñ bi waaye turu sëriñ yomb na guddi na waaye ne dana leen nettali benn sëriñ rek ne benn xaritu sëriñam dafay jaay jën muy jënd ci moom nag jën bés nag mu gis ko mu sañse lool kaalaw téye kurusam ne mu agsi ci moom ñu ko waaw liggéeyoo tey mënuma déedéet mun ko xanaa dangaa am ñaareel moo tax nga sañse nii mënuma déedéet danga am xew nag mënuma déedéet mun ko waaw kon lu xew nag mu ni ko léegi man sëriñ laa sëriñ laa ma ni ko waaw yow kañ nga nekk sëriñ mun ma ci semaine bi passé rek ñu toog ma ne ko yal na la yàlla dimbali ci sëriñ gi mu toog nag waaja ba bés ñëwal boppam fii ci Tiwaawan gàddu jën ne ma yow laa ko jàppaloon ma jàll di jënd ba noppi taaj ko nag ñuy waxtaan ma ni ko waaw sëriñ gën nag mu ni ma sëriñ woyoful xam nga na may def léegi weer wu ne ñaar fukki fan yi damay jaay jën fukki fan yi ma jéem cee nekk sëriñ ma ni ko nag mu ne ma dimbali ma ci lu ma jëfandikoo ma ne ko lixlaas falaqi naasi te gëm ko te gëm ko nag ndax gis naa ne li tax nag mu wax ko yàlla ku gëm te dëggu ci sa gëm lay bañ borom pas-pas bu dëgër mag ñu bare jàngunu mag ñu bare
jàngunu jàngunu waaye pas-pas bu dëgër yóbbu na leen ca yàlla. yàlla xoolul alal xoolul juddu xoolul xam-xam xoolul dayo ku ko jox sa xol sa bopp sa lépp nga delloo ko ko mu téyel la ko yàlla ku mu téye foo jëm daa fa àgg. ne li yàlla digle nag Papa Diop mi wax ko léegi sëriñ mooy boo xam ni xaw ma sax na ma ko waxeeti waaye mooy daal sëriñ bu jub rek jubal ca yàlla rek bañ a geesu bañ a wuyu bañ a taxaw jubal rek moom la yàlla di wax ni sama yoon a ngi maa ko rëddal sama bopp ku bëgg agsi ay ca waaye nag soo bëggee nag yow àgg ca yàlla jaamam yi nga xam ni moom la bind warmaalal ñépp kenn ku ci ne jàppal ni yàlla def na ci moom lu mu deful ci yow te xamuloo kan la nag ci jaam yi te xamuloo kan la ne sunu baay bu baax ba Mawlaaya Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh dafa toog fii di waxtaan ba tudd benn waay waaja Ndar la nekkoon di bëgg a jàll man ko papa doo ñu dimbali waxal ñu ci waajooju bala nga koy jàll mu ni ko bàcc jaxate dafa ñëw ne bàcc jaxate dafa ñëw fekk leen ca kër Cheikh Sidi Hadji Malick ñuy rénové maanaam defaraat kër ga di defaraat kër ga mu ca Ndar mu ñëw ni ko Abdou Aziz waaw yéen lan ngeen di def fii mu ni ko kër gi moom la ñu bëgg a defaraat mu ni ko waaw kan moom kër gi mu ni ko kër gi kër maam Maodo gi la bàcc jaxate nag su bëccëgee dafay dem ci buntu école yi di sànnante ak xale yi xeer ñu jàppe ko dof nag waaye boobu ndof nag ca Ndar du tere nag ñu nangu la na nga xam ni noonu nga mel dugal la ñoom ci seen biir ndax bàcc jaxatee nga fa woon parasolo nga fa woon mbaxanee nga fa woon ëxaa nga fa woon su lay ndóoyee nga fa woon keneen ak keneen ñoom ñëpp mbaalo xono ma nga fa woon ñëpp nga fa woon ca Ndar ne papa Abdou nee na mu wax loolu bàcc jaxate kër gi kër Seydi Hadji Malick dañ koy liggéeyaat mu ni ko kër gi kon dañ koy liggéey Seydi Hadji Malick dafay dellu siwaat kañ lay ñëw sëñ bi nee na ma ni ko bàcc mës nga gis ku dem barzak dellu siwaat fii mu ni ko déedéet mësuma ko gis de waaye gis naa ne ku fi dul jóg te moo jar a liggéeyal nga déggee ci nag ñaar dëgg gu kenn mënu la weddi ak nit ku baax kuy nangu dëgg ba di ko nettali ci Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh bàcc jaxate nag moomu benn góor nag moo ko gis ca ceem ca Ndar ca armeel ya muy doxantu moom góor ga séen ko mu toog moom bàcc jaxate téye kurusam góor ga di jaabante rek bàcc daal du koy fittasu woo ko ni ko kaay toogal mu toog mu ni ko est-ce que xam nga ma mu ni ko déedéet mu ni ko xam nga ma kay xamuloo bàcc jaxate mu ni ko ah kay mu ni ko mën a su bëccëgee may sànnante xeer su guddee ma fanaan ci sama borom ne
mun ko kaay nag ma wax la waaye nag li kulli shay'in ajal jege naa sama dee lii la ma yàlla nëbbe woon bu ma feeñee rek génn àdduna góor ga dem toog ba mu yàgg mu ni waaw nitu yàlla bu tol nii ñu réeri ko lu ne ñi di ko yàq di ko def lu ne te ku ko wax nag mu dee nga dee teg ca ma ragal dee ba bañ koo wax te bu ma ko waxul dinaa dee kon nag dinaa ko yëgal waa Ndar yépp ku amoon sa doom muy sànnanteeg doj bàcc jaxate téyel sa doom ba ci jaxate du dof de waliyu yàlla la naka la ko wax nag bàcc ñëw nuyu si ko ca fajar ca këram ni ko mbir mi kat siiw na de ñépp xam nañ ko nag léegi kon nag man maa ngi tàggoo altine nag danaa dem danaa génn àdduna góor ga daal di jàpp gémmiñam mu ne ko bul waaru noppi rek du ñu soreyoo altine su ma demee yow bu talaata nga topp ci allahu akbar góor gu ni ko ndokk moo ma gënal ñooñu niti yàlla la noonu ñaari nit la yàlla am ki mu feeñal ñépp xam ci moom melokaan di ko topp ku mel na góor gii ak i moroomam ak ñi mu def mbindaan ñuy yanu ci marché bi di bale di mbedd mi di mandi di jeexu te kat doo gis mukk ñooñee fu nuy naane gaañaa ngi noonu boo leen gisee noonu nag bëccëg ñuy jàng bàyyi leen ca jàng de buñ la woowee wuyul buñ la laaj boo amee jox leen bu ñuy wax ak yow taxawal déglu leen dal ñun ñii dal nañu dal ñaari yoon la ko dal moom mi daaw ak ren ji daaw conférence su Liberté 3 ba ñu génnee ca conférence ba jigéen ja daf ko ni waaye yow da ngay dem te man aw ma ndogu ma làmb sama poos di ko jox mu ne ma yow yaa rëy mënoo wàcc ci oto bi ci suuf jox ma xaalis bi xanaa ngay toog ci oto bi dama tàllal loxo ma wàcc jox ko deesu gisatuma ko ren ji nit def na ko Liberté 5 fii ñëw nuyu ko bu dëgër nag yëngal mu ko tàllal ko loxo wan ko xaalis ci loxo waaja kayitu 2000 francs ni ko jëlal xaalis nga def fii ma jël xaalis def ca moom mu daal di ngëb daal di wàññi ko keneen ka pam mbóoj ni ko góor gi am mu ne ko déedéet baax na loolu indiwu ma fi ne kon fii ci jàkka ji yéen a ngi toog waaye yéen a ngi fi toogandoog ay jaami yàlla waxtu wu ba daaw waxtu wu ne mu wax ko fii jaamu yàlla yooyu nag dañu seede ci sëñ Babacar Abdoul Aziz mii lu rafet maanaam wax ko nag seen interprète ndax ñoom dañu ni njabootu alaaji Malick lanu bi Seydil Hadji Malick soog a ñëw Tiwaawan lañu ko topp tuub ci moom ànd ak moom am nañu ci dëkk fii ñoom njaboot googu ba léegi
ñu ni nag dañoo bëgg a dugg ci jàkka ji jamonoy burdu waaye du ñu am place ma wax ko sëñ Babacar mii mu arrangé nit ñi ba place am fii ca suba sa ki ñu waxal ñëw ni ko kan mooy Serigne Mbaye Abdou ma ne ko sama rakk la mu ni gaa yi kontaan nañ ci moom de biig daal moo leen wutal place wax leneen nag wax leneen nag fa tabaarakallahu bokk yi Seydou Bakar ne daal waxtaan wi bu nu ko toppee du jeex waaye daal ne li nga xam ne moom la koy tëje kenn ku nekk ci yéen nu yóbbuwaale ni tibb boo xam ni day daw biir ku ko lekkul du daw sa biir na ngeen xam loolu kenn ku ci ne la yàlla tegoon yonent bi yónni ko moom la teg Alaaji Maalik du yàlla du yonent jaamu yàlla la def na yàlla yitteem góorgóorlu na ba agsi fi mu agsi ñun ñépp nag kenn ku ne booye boo nga takk sa ndigg ngay wéeteeg sa bàmmeel noonu ngay wéeteeg sa jëf noonu it ngay teewe ci kanamu yàlla i'mal ma shi'ta fa innaka muhaasabun bihi yawma alqiyamati Alaaji Maalik Gay sama maam mooy sama baay mooy sama najaay taxul am ca yàlla dara doo ko am ca yàlla Kanaan ku ko jur yonent yàlla Nuux moo ko jur Nuux ak dayoom jur doom ja dem safara nga ne Alaaji Maalik ga ma jur wala sama sëriña def sa xel ca àjjana doo boo watul doo dem de doo ci dugg de te léppi yàlla nag charte la de kii nee na yonent bi nee na lan tadxulul jannata xatta tuuminu imaanan saadiqan kaamilan walan tuuminu imaanan saadiqan kaamilan xatta taxabu kon daal ne bëggante leen tey wax dëgg te bàyyi jëw bàyyi leen jëw kenn ku ci ne la nga xam ci sa moroom li nga xam ci sa bopp moo ko ëpp wax ko yàlla mi ko xam nag suturaal la suturaalal sa bopp waaye suturaal la it ñeneen moo gën topp nit ñi fàtte sa bopp ba tardé yàlla nañ ci yàlla musal Papa Diop jërëjëf sëñ Babacar Moulay Abdou Aziz jërëjëf sëñ Bachir jërëjëf fa tabarakallahu alhamdulillah su ko defee nag léegi Sidi Bakar Moulay Abdou Aziz ne suba nag Xaaji Lamine Ñang mu góor gi Alxaaji Bachir Ñang moom moo war a waxtaan suba incha allah ne li tax ñuy def waxtaan wi nag moo di rek wan leen ni leen woote wunu fii ak yàlla xanaa ku koy woote danga naan nañu ànd jaamu ji yàlla loolu lañ ñu fi bàyyil de mooy ndono bi de leneen du ndono bi su ko defee itam Papa Diop waxtaane na zuhud atte ko atte bu gàtt doy loo la yàlla jox bàyyee keneen la ko yàlla jox gësëm bàyyi leen ko di gësëm nit ñi pour ñu di leen jox wattandiku leen ko loo xam ni lii gësëm googu ñu jox la ko fokk nga lay yooji ko nit ku la romb jox la lam lay jox
soo ko mënulee def fi yàlla bëgg boo dajeek yàlla dak ko delloo yàlla na fekk na nga am ko de mbokk yi ñu tàllal loxo yi fatiha salaat al fatiha ñu ngi nuyu imam bi toog di imam Majid jóge Amérique ba fii ngir yàlla xale yi ak conférence bi ñu doon def fii ñu invité woon ko ci mu ñëw bokk ko ak ñoom ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla barkeel ay tànkam yal na ko yàlla fay diine ko ko jaral def na ko yal na ko yàlla fay bi jaahi nabil Mustafa yàlla bu jëfam neen fa tabarakallahu tàllaleen loxo yi ñu jàng fatiha salaat al fatiha amin allahumma amin gëg jàmm te lu ci àgg yal na ko yàlla dangu lépp loo xam ni it mooy defar gàmm gi Seydi Bakar ne yàlla na ko yàlla yombal amin ne fii nag ñu toll ba nuy jeexal burdu bi déglu leen toog leen ñépp ci jafe-jafe la ñuy dund bu demee nag ba toll ca nag borom bés bi wàccoo bagage am nag lépp dal di wàcc allahu akbar amin nangu leen ñaan bu ñu sëñ Babacar Moulay Abdou ne bu ñu paree ñu may ko ndànk rek jërëjëf si